dëddale jëkkër ak jabar dëddale ku ne amul rek dañ laa dëddalewul te loolu la ñu def famille bii ma gis ci biir TikTok bi dañ leen a dëddale ba ñuy ŋaayoo te dañuy ŋaayoo ba keroog ñuy sàngoo suuf au lieu ñuy revenir sur terre xam ne ni ñoom ñii ku bañ seen yaay moo leen dëddale am na ñoo xam ne dañoo bon ma naan balaa maa dee ñu naan rab la du rab balaa maa dee ñu naan ñii de lii la du loolu léegi nii mag bi ak rakk bi ak yaay ji kenn mënul gis mais lii dañ leen ko def ñoom parce que ñu ngi xiiroo di ŋaayoo dañ leen a dëddale te ku bono moo ko def ku leen jege seen mbokk moo jug yàq famille yu mère bi yàq àdduna mère bi dafa am nit yu bon yu soxor parce que ñaari nit yu ñu bokk ndey ak baay seen yaay bi leen jur boole leen amul yaay juutul bugg ay doomam juboo amul yaay ju buggul ay doomam juboo kër gu la gën a neex mooy kër gi nga xam ne xale yi dañoo juboo Sénégal nag dëkk bii am na ñoom ñoo xam ne bu ñu deewee sax suuf du leen nangu man de ku ma liggéey duma la baal su ma yàlla waxoon ajjanaa ngi nii safaraa ngi nii pour nga baal ki ngay liggéey ma dugal la ajjana mel ne yàlla ko lakk ma waaye moom na dem safara te yàlla bul ko yóbbu safara bi may dem te ku ma liggéey bëgguma sax nga dee man bëgguma nga gaaw a dee maa bëgg ngay toog fii di gis li nga ma liggéey say njaboot di ko dund te ci benn côté yàlla dangay gis ne ni muy fayoo koo sax dafa doy waar parce que en général ki nga xam ne ni moo liggéey nit ki kooku njabootam deful dara mais nag lan la am lu gën a cher ci àdduna njabootam foofu la yàlla di laal des fois ngeen gis ngeen di nekk ci ay torof ngeen nekk ci ay tërëx gestu leen seen yaay laaj ko lan la def liggéey bu bon baaxul bañ nit ki mënoo koo bañ bu toll ngay dem di ko dëddale ak jëkkëram mënoo bañ nit ki bañ bu foor booy demee di ko dëddale ak njabootam mënoo bañ nit ki bañ bu foor boo xam ne dangay dem di ko dëddale ak ay doomam te dëddale bi léegi jaratu dara 10 000 francs 15 000 francs waaye ki jug dem di dëddale nit ak nit bon na waaye sëriñ ba kay def moo ko gën a bon non seulement duma baal ki ma ko def waaye duma baal sëriñ ba ko def même bu dee yàlla moo wàccee xam-xam même bu dee def na ci dara parce que sëriñ bu ñëwee wax la dëddale am na benn paa boo xam ne jabar ji nee na benn ndaw si jigéen moo ñëw seesi ko nee na ndaw si jigéen si ne ko damaa bëgg nga reyal ma sama doom nee na mënu ko rey mu ne ko waa ndax daa dem Mauritanie takk fa jabar mayetuma xaalis toppatootuma faaleetuma xoolal ma fa sama yaay jooju sëriñ bi daal di koy defal loo xam ne day bëgg doomam ba du ko gëmee sëriñ bi neen li tax mu defal ko loolu ndax bu ko bañoon defal li ma bëgg li dina dem ci keneen te mun na tasanteeg saay-saay boo xam ne 10 000 francs 15 000 francs da koy geral lu ne sëriñ bi daal di koy defal dara loo xam ne moom doomam dañuy juboo moom doomam ñu mujj juboo ba doom ji mujj gi feebar mu dellu si waat si sëriñ bi nekk la nga ma defaloon xëy na moo jàpp sama doom bi ba dafa feebar dooma ko fajal sëriñ ko sëriñ bi waxee la ma la defal nag pour nga jubóog sa doom la sëriñ yu mel noonu ñoo war a am sëriñ bu jàng alxuraan ba wàcc alxuraan xam li yàlla santaane xam fu ñuy baaloo yàlla ngeen defe ne xam fi ngeen baaloo yàlla def lu bon loolu ngeen def ba pare jaaraat di wax naan dangay wérd lii dangay wérd yàlla loo wérd yàlla nangu ko yow loo kurus yàlla nangu ko loo ñaan yàlla nangu ko parce que dangaa def doomu aadama lu bon te loolu yow ak doomu aadama boobu la yàlla dina la laaj ne lii nga def diw bii nii moom moo la ko mën a baal kon dee leen xool seen digganteeg yàlla dee leen bàyyi dëddale nit ak nit dugg ci famille yàqu ko ba bu yàqee tey jii ñii di ñaayoo seen yaay yàlla na gudd fan mais tey jigéen yu bëri ñu ngi dee nit yu bëri ñu ngi dee naqar moo leen rey amul lu gën a metti ci àdduna te tamit yéen boo leen amee loo leen seet ba am benn tuuti cofeel ci seen yaay sax ngeen bàyyi coow li ngeen xool ngir seen yaay ci àdduna même bu dee seen yaay dafa mer ba wax leen xam na ne lii def la ba fu ñuy mujjee def la nit a leen def nit ak noppam moo ñëw yàq leen jaxase leen te def dafa mën a def dañ leen a def dëddale bu bon lañ leen dëddale
parce que man musuma gis lu mel nii maga rak bokk benn biir gis naa ne ñoo xam ne dañuy bañante di defante waaye du dem ba ci level bii c'est pas possible. mun nga mer nag wax lu la neex sa mag mala sa rak mais du dem ci level bii kon nit ki nga xam ne moo leen bañ a bañ moo jug def lii te kooku leen di seetaan di leen xool ngeen ni ŋaayoo moo jug toog tànkam daal di leen meer bi diw képp ku mu jur nañuy defante di ŋaayoonte ba àdduna yëpp di leen dégg am na nit yu bon. léegi nag instant bii nii ñoom mënuñu gis loolu parce que ku ci nekk yaa ngi xool sa morom dama laa bañ ku ci nekk yaa ngi xool sa morom li nga ma wax mais ku ci nekk rek la ngay wax tayoo ko def la gis nga def billaay xam naa ci dara buñ la defee dangay tànk ko sa sago dootul gisati dara waaye ka leen def yàlla na dee su ko defee la mu def ànd ak moom ba lépp dañ toj am na ñoo xam ne bu ñu deewee liggéey yi ñuy def yépp toj kuy def lu bon moom surtout muy def famille ak nu mu sakkaree